Pour la première fois au Sénégal, vous avez à portée de main votre site de centre commercial, e-commerce, supermarché et services tout genre. Dans Dougalfi, il y a tout. Dougalfi, téléphonie, tablettes et accessoires. Dougalfi électroménager. Dougalfi informatique. Dougalfi beauté. Dougalfi sport. Dougalfi bébé. Dougalfi jeux et consoles. Dougalfi Service vous offre pour votre maison et entreprise plombier, électricien, maçon. Pour vos travaux chez vous, pensez à nous. Dougalfi Supermarché am lépp loo soxla pour sa ration ci prix yu amul fenn ñu livré le ko ci nu mu gënee gaaw li ci gën a neex nag Dougalfi dispose d'un espace convivial avec le restaurant et la bonne musique sur la corniche Soumbédioune où vous pouvez faire vos achats sur place et vous distraire. Ak Dougalfi, vos produits sont plus visibles et mieux vendus sur YouTube, TikTok, Instagram et Facebook. Avec notre émission hebdomadaire Dougalfi Téléachat. Gaaw leen gaaw, contactez Dougalfi au 33 867 90 76 ou au 77 267 20 20 et dans nos différents réseaux. Dougalfi, D-O-O-G-L-E-F-I. Dougalfi, il y a tout. Baye Demba, yóbbu ma. Ku leen di bëggal yéen ku leen di bëggal Baye bëggee. Oh we mama ma we awa wa xawma lu tax mami li tax ma bëgg la yow chéri tey ma waxal la ko oh oh li tax mi metti yow chéri tey ma waxati ci yow li ma tax a dof ci yow bilaay tey ma waxal la ko oh oh waaw li ko waral mooy danga bokk ci sama xel dëkk ci sama xol bi li ko waral mooy danga bokk ci sama xel dëkk ci sama xol bi bamtu wala ni tanga feew sama mbir ah chéri bëgg naa la xamal ni danga bokk ci sama yaram mu di ci man borof waaw ba mel ni xoo chéri koko jëmba naa la ci dama di xel di la suuxati sama xol ngay màgg ci sama ruux gi tey law ci sama jëmmu jee di tontur ci sama xel kon ah chéri bëgg naa la yaay keppaar gi sax sama xol ci saf keppaar lay fexloo chéri di dund ci sa meññeef en chéri tey faju ci say reenoo
soo ma woyofalee mbaa nga sàggane ma soo ma woyofalee mbaa nga sàggane ma dina diis ci man soo ma woyofalee mbaa nga sàggane ma dina diis ci man li tax ma bëgg la yow chéri te ma waxal la ko waaw li tax ma metti yow chéri te ma waxati ci waaw yow billaay tey ma waxal la ko waaw li ko waral mooy danga bokk ci sama xel dëkk ci sama xol bi waaw li ko waral mooy danga bokk ci sama xel dëkk ci sama xol bi waaw ci sa keppaar lay fexloo di dund ci sa meññeef tey faju ci say reno soo ma woyofalee baa nga sàggane ma dina dis ci man
baasin mambay biran jigéen ak ngaari biran jigéen ak ngee ko biran jigéen ñoo ñoo bokk ndey ak baay biran jigéen ay seen yaay yaasin déggen bint si ne yaayam faagay mbay aram tàgguma jigéen joob lekket bi góor nday yaasin mbay mbokkum ndeyam xalifa Abdou Aziz ak Seydou Nourou ngune tàñña ngay sa yaay ci lu déggoo galoo gànna yaasin jawa yaayam maram jawa yaayam birima jor baaray baayam damu nun loxoom diggante la joor ak tubaab bi yu go xàcc ma jaxu mbéj ngoo meram saalo mu jota jogo maay keroo xare ba ca linoor géer ña danoo daw xam naa sa jikko xam naa sa ngor mbéj ngoo meram saar dana nangi góor gu lambi jàng na mu mel tax na ku neen na zoor jom ju lambi jàng na mu mel tax na ku neen na zoor góor gu lambi jàng na mu mel tax na ku neen na zoor daari mbay xam na li ma wax soor mu dee la waat soora soora ni góor ñaang ak ay dëg man zoor mbay soora soora ni góor ñaang ak ay dëg man zoor mbay Bakiri Faal yaram saar mi ci di maar Antoine maar ku na dimbalo maar ku na ko bëgg Mansour Mali góoraan na caam ama dog ma gànna dafa dëkkoo jigéen ñi ñaawul ñi góor ñi jiit jaam ba nga toogee ba tey jogoo fat bay am tooy yaayam am tooy baayam anta xuja cee ndeela jor mbaar yaayam yu ko xàcc ma jaxu mbokku mbaayum mbir ma jor mbaay kooku jur xuja yaat joob yaay fat juub yaay kabu gay ndanaan bi ci Sénégal mu dela dëkkoo ajaratu ndeyante jeng fat bas mi nga yaayam buruq ma jigéen mbaayam njaxa mbay me ma daan biraayam jam mbay ma daan mbul bayu sabar bayu aja mbay bayu nday yaasin bayu ñangaak fufu naam dala bayu seyna bu gay mbay joof fari mbay amadou mbay modo ñu di pema Listen to the sound here in my heart, a melody, a star that can't complete. Listen to the sound from deep within. It's only beginnings to find release. Oh, the time has come
your own, all 'cause you won't listen. Oh, listen, I am alone at a crossroad. I'm not at home in my own home, and I've tried and tried to say what's on my mind, and you should have known. Oh, now I'm done believing you. You don't know what I'm feeling. I'm more than what you made of me. I follow the voice you gave to me, and now I'm gonna find my own. You should have listened. There is something here inside, someone I thought had died so long ago. Oh, and I'm screaming now, and my dreams will be heard. They will not be pushed to surrender. Lead to your own, all 'cause you won't listen. Oh, listen, I am alone at a crossroad. I'm not at home in my own home, and I've tried and tried to say what's on my mind, and you should have known. Oh, now I'm done believing you. You don't know what I'm feeling. I'm more than what you made of me. I follow the voice you gave to me, and now I'm gonna find my own. I don't know where I belong, but I'll be moving on. If you don't, if you won't listen to the sound here in my heart, a melody I stir, but I will complete. Oh no, now I'm done believing you. You don't know where I'm feeling. I'm more than what you made of me. I follow the voice you think you gave to me, and now I'm gonna find my own, my own. Bama
Sosu pipi momo bidentilo safu suka tabul xurum mënuma ko ràññee seet naa seet sama xel man xaw ma lu mu doon su ma fa ba bay bëgg a dem laajte ji lu mu doon sama jëri bañ a dem man mii di waaru naay wuy walooy waloo wuy walooy waloo fu ma jëm si bi det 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 shabaraba det pex mi nekk biir géej man daf may tànguloo nekk ak sama xarit bu jigéen bi may daf may dis li ma soloon keroog dimanche ba léegi moo nekk nii au secours au secours au secours SOS shibi det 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 shabaraba det yee soo gëstu man lii ma wax waaw du tere nu xam nu ni joon yii yow wax ma dëgg lu mu metti metti nga wax ma dëgg woo susu bi bi moomo bi doon tiloo safu suka tabul xurum mënuma ko ràññee seet naa seet sama xel man xaw ma lu mu doon su ma fa boobay bëgg a dem laajte ji lu mu doon sama jëri bañ a dem man mii te waaru naay wuy walooy waloo wuy walooy waloo fu ma jëm si bi det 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 shabaraba det pex mi nekk biir géej man daf may tànguloo nekk ak sama xarit bu jigéen bi may daf may dis li ma soloon keroog dimanche ba léegi moo nekk nii au secours au secours au secours SOS shibi det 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 shabaraba det yee ma ne lii di sinebar lum la xañul du la ko may yii yow wax ma dëgg lu mu metti metti nga wax ma dëgg woo ndax dama doon làkkatu man ba far la xasu wuy wala ñu leen lu dul xaalisoo mani dañ la bëgg a nax dorog baaxul mani soxla woo koy seetlul dañ la bëgg la dama doon laaxatu ba far la xasu wuy waloo c'est le que de la nuit. Illuminati. C'est le que de la nuit. Am ñu xam ne seen yaram gënu leer nooy. We see never for you uncle. You know, or you must know. We see you die. Wow, ne man, bëgg naa nga xam ne du ma jiitu ma wan la. Wow, ne man, bëgg naa nga xam ne la wóob bu xurima. Wow, ne man, bëgg naa nga xam ne du ma jiitu ma wan la. Léegi naa yu war na sama dërële ñu waxtaanu ci nu waxtaanoo ba juboo. Bilaay maa ngi gis lépp li ma waroon a gis. Bilaay maa ngi gis lépp
ma waroon a gis. I used to never for you, uncle. All you are, you used to know. This is why I wanna see your smile. This is why I wanna be your friends. About this is why I wanna be your friends. Wow, na yow bëgg naa nga xam ne duma jiitu ma woon lay waate man bëgg naa nga xam ne lu la woo ko xuri ma waate man bëgg naa nga xam ne duma jiitu ma woon la léegi naayo waaw ne sama tële ñu waxtaano ci ñu waxtaanoo ba juboo bilaay maa ngi gis lépp li ma waroon a gis. Do I wanna be your friends? This is why I wanna see your smile. This is why. Do I wanna be your friends? By them, this is why. Do I wanna see your smile? Bilaay maa ngi gis lépp li ma waroon a gis. Maa ngi fa lépp li nga waroon a gis. Lépp li nga sing biram ji ki yaay awa jan bay dem lamina da ti di ma way la yow Sadio kooku sama waay la way naa la Moussa Ngomo ti di nga xam yow bitagul way naa la Gambia way naa la about no stress doomu yaay lo way naa la mama tene chéri Khadi moo kër Diallo way ay chokone sama doom di way naa la Papa Diano no for you, uncle. You know, all you must know. Lipulinga, ndura wali bergano kunye duma wai. Lipulinga wara, ibu dur press ndura wali
lépp li nga waroon a gis lépp li nga waroon a gis Sadio lépp li nga waroon a gis Moussa Gomo lépp li nga waroon a gis lépp li nga waroon a gis lépp li nga waroon we never for you uncle you know all you want must to know moo tax ngërëm ñeel na liggéeykatu kër docteur yépp Yàlla dogalam
les cahiers distinguo. Au Casamançaise, les écoles Eboa vous ont offert Sen Petit Galet Live Studio. Au Sénégal, vous avez à portée de main votre site de centre commercial, e-commerce, supermarché et services tout genre. Dans Dougalfi, il y a tout. Dougalfi, téléphonie, tablettes et accessoires. Dougalfi électroménager. Dougalfi informatique. Dougalfi beauté. Dougalfi sport. Dougalfi bébé. Dougalfi jeux et consoles. Dougalfi Service vous offre pour votre maison et entreprise plombier, électricien, maçon. Pour vos travaux chez vous, pensez à nous. Dougalfi Supermarché am lépp loo soxla pour sa ration ci prix yu amul fenn ñu livré le ko ci nu mu gënee gaaw li ci gën a neex nag Dougalfi dispose d'un espace convivial avec le restaurant et la bonne musique sur la corniche Soumbédioune où vous pouvez faire vos achats sur place et vous distraire. Ak Dougalfi, vos produits sont plus visibles et mieux vendus sur YouTube, TikTok, Instagram et Facebook. Avec notre émission hebdomadaire Dougalfi Téléachat. Gaaw leen gaaw, contactez Dougalfi au 33 867 90 76 ou au 77 267 20 20 et dans nos différents réseaux. Dougalfi, D-O-O-G-L-E-F-I. Dougalfi, il y a tout.